sëñ kon de itam. alhamdulilah foofu tàmbalee ba ci tey. sëñ Jaw lépp ak cant la. ndax lépp sëñ bi da ko doon yëngul. kon moom it booba ba léegi. noo ngi koy ak cantam. cant gu rëy a rëy di ko gërëm. di ko bànneexoo. ndax doxee na. la lépp nag mooy jëfe gi nga xam ne jëfe na ko sama ndigal ngir Sëriñ Tuubaa ànd ko sëñ Abdou mooy nii kon loolu fa tabaarakallaahu noonu rek laa ko bëggee woon dama bëggoon ñëpp ñu àndandoo benn rek yitte ji nañ jën na sëñ bi danañ fi digal sëñ bi da yitte ji waaw jublu gi nañ sëñ bi waaw bëgg gi li ñuy wut tey sëñ bi loolu moom laa leen bëggaloon ndax moom rek laa bëgg te xam naa ne moom laa bëggal ñëpp moom la sëñ Tuubaa bëgg waaw kon nag ñëpp loolu na yitte ji jenn na bëgg gi genn jublu gi jenn ñu ànd di yëngul du sëñ Tuubaa ci biir ak biti te liggéeyale ko yàlla rek mooy tax ndax sëriñ bi yàlla bind gisu ci dara lu boppam yàlla rek la ci gis moom moo yàlla rek moo doon jubloom gisu ci dara ci diggante bi waaw ak yonent bi nga xam ne moom la ko tegtal diggante boobu rek ci la nekkoon bëgg yonent bi lool topp ko ba mu jeex takk sax dakk ci yëkkati baatu boromam topp yonent bi di ko julli ci moom di ko sant loolu sëriñ bi dundam gépp loolu la ko gisee ba fii ko noppee kon nag suñu yitte yëpp nay sëriñ bi suñu jublu gépp nay sëriñ bi waaw suñu yëngutu gépp yi nay sëriñ bi buñ ko defee na lépp di lenn dana nu noppal dana nu dimbali dana gën a dolli sunu tawfeex sëriñ bi dana nu yombalal sunu liggéey ak defaru dana ci lu gën a yombe waaw mucc tey ëllëg ci lañ ci lañ koy mën a amee loolu rek la loolu rek la demee lépp lay sëñ bi rek léegi kay Mbàkke léegi moom juboo nañ ci mooy kilifa ga mooy ilimaan ja lu ñu fay defit moo koy jiite ñun itam lu ñuy defati yëgal ko organisation màggal gi ñu yor ko nañ ko daan yore moom mu jiite mu ne fa di Sëñ Tuubaa waaw jubóo nañ ci waaw mu daal di noonu la ko sëñ bëggee ñoom nag ñoom it marché nañ di bëgg nga ñaanal leen ak maam Thierno Samba ndax dafaa ñëwoon siyaare di barab bu tedd ba ngir la fa xewoon waaw yàlla da ko bindee xam naa ne noonu nga ko yaree lépp lu mu gis ci yoon yi loo xam ne daa ne ci biti war a ne te génnoon dana fexe nu mu duggaatee lépp lu mu ne gis mu ne ci biir te wëru ci ne dana fexe nu mu génnee ci biir loolu na tax waa Jaawal yëpp marché bi ñu ñëw sax ci moom lañ jaar ci moom lañ jaar ngir bëgg nga gën a xam ne rek kon jàmm ci toile nee na nga ñaanalal leen ko bu baax a baax loolu rek loolu nga wax conseil rek nekk nii dëgg noonu ci la nekk na dëggu ci moom rek amul leen kon nag yow alhamdulilah rabbil alamin dañuy tudd jum sëriñ bi kon loolu lépp tawfeex la ci sëñ Codé ñoom ñi nga xam ne yàlla def ci ñoom yu teewu jeewal xew ba waaw kon nag loolu mooy li am rek. moom mooy sëñ Tuubaa. mooy sëñ Tuubaa. lu mu ànd ak taalibe yi rek. lu ñu waat ci moom rek. incha allah daañu ko def. luñ ci def lu ñu mën ak lu ñu mënul. bu ko defee organisation lu ñu jàppati bisit dana ko jëg. dana ko kenn yëg.
ñëpp àndandoo jëm ci sëñ bi. bu féewoon sax doyat yi sàggate rek delloo gannaaw jàpp ci góob yi kon dugg ci mbooloo mi. waaw yow sàmmal mbooloo mi rek. bu yendeel am. ñun ñëpp ànd yow loolu moo koy moo sa cër. waaw. daal yàlla loolu mooy sa cër. kon loolu mooy sa liggéey. jërëjëf Mbacke waaw Mbacke jërëjëf Mbacke. Mbacke dana ko dégg Mbacke dana ko dégg. waaw jotaay bi sant naa cant gu rëy. ko naa ci cant gu rëy. seen jëf seen yaari jëf. ñu ne sant nañ ci Mbacke bu rëy. di la ñaanal nga gën fee yàgg te wér. jërëjëf Mbacke. jërëjëf Balaye jërëjëf Mbacke Balaye wallaay. Mbacke Mbacke. waa Jewal na ñëpp talal sëriñ naa ngi leen di ñaanal bu ñu nabbee gën ndànk amiin amiin Mbacke amiin kon da nga